soxla woon jox loolu wante man daal leen wax te defi ko non loolu du man dañoo rek parce que man dañuy waaj organiser ay jeux olympiques de la jeunesse dañu bëgg a taaral Dakar foog ñu waxtaane ko ñu xool ñan ñoo nangu da ngeen may ñu rek donc dama bëggoon xam est-ce que nit ñi nangu nañu duggaat ci centres commerciaux yi monsieur le maire parce que xam nga lu ñuy bañ mooy gan yi ñëw fii Dakar mel ni mu mel nii parce que yéen ñun ñëpp d'accord nañ ko Dakar nu mu mel nii rafetul dañu waxante dëgg rek après mu bëgg a xam nag Jeux olympiques naka la ko gars yi gisee est-ce que nangu nañu duggaat ci centres commerciaux yi Alioune maa ngi waxtaan ak moom ma bëggoon xam tamit yan mooy conditions yi pour ngeen mën a duggaat ci waaw xam nga ñun en commençant je parle en le titre sur le nom de tous les marchands ambulants benn marchand ambulant optewul teg table toog ci mbedd xam li muy expliqué nii marchand ambulant bu ñu amoon ay moyens gis tey benn centre commercial bu état taxawal accompagner leen subventionné leen dootoo gis benn tablier ci mbedd mi comprendre nga mais subvention c'est à tey centre commercial bi day taxaw ñun ay taxalekat lañ ay marchand ambulant lañ taaba amuñ caution wu 5 millions amuñ caution wu 10 millions am na benn commerçant jóge fële ñëw jënd cantine yi ñoo fekk la yow marchand ambulant sa capital dépassé wul 600 000 mu bëgg la jaay benn cantine wu 5 millions kon tablier loolu mënu fi dañ. alors dafa laaj waxtaan bi est-ce que mën nañ ko fay ci 5 ans. non xam nga moom laa moo tax ma ne la état moo ñuy subventionné xam nga état bu ñëwee sa tabax centre commercial ne la yow ambulant bi amoo mooy mais lii man maa la ko jox fay ko ci 10 ans 5 millions laa la ko jaay loolu noppal na marchand ambulant bi. mais un commerçant ñëw jënd benn centre commercial ñëw ne la da ngay fay balaa ngaa jot caabi da ngay fay 5 millions ci koo xam ne day taaba xam nga ne loolu mënul sotti am na mission man quand je prenais ici. non dafa am solo. waaw. oui. mon lieutenant. waaw je vous écoute vous allez bien. oui monsieur le maire. ça va. Non, mais bien sûr, ça, c'est la voie publique. Monsieur, s'il vous plaît. Non, du loolu, non, c'est pas ça. Oh. Non. Mais ils sont là pour provoquer. Vous êtes le maire de la ville de Dakar. Voilà. Avancez, voilà. C'est un digne citoyen. Vous êtes un digne citoyen. Vous avez le droit et le devoir de vous promener là où vous voulez. Il n'y a rien de mal à ça. Il n'y a rien de mal. Voyons. C'est un Sénégalais, c'est pas entier. Nous sommes Sénégalais, fils, c'est commercial. on avance. Mec, Diana. Mec. Diana. Là,
maire fi mooy buntu centre bi. mi ngi ñëw noonu si ginnaaw. Ok, boleh. Mudah. Avance. Yeah, fi mooy buntu centre. nag maire gars yi dañ ko bloqué. dafa tëju. dañuy génn moo leen na. dañuy ñibbi. moo leen na dañuy génn moo leen na. non si. depuis maire yi ba ma nit ñi di écraser nit ñi. dañuy génn. waaw. yow xam nga voilà. dañuy dox génn. ok nañu génn. Assane. on y va. Assane. C'est bon, non, je ne suis pas là pour communiquer. Je ne bougerai même pas d'ici pendant qu'on est. Mais vous serez dans l'illégalité. Je n'ai pas aujourd'hui. Monsieur le maire, suba dañuy jóg dama aw ma droit dugg ci juma. Aw ma droit dugg ci jàkka. Aw ma droit dugg ci église. Aw ma droit dem ci armée. Vous m'écoutez. Oui. Alors je dis oui. Si vous me semblez ici. Je ne rassemble pas. Mais marcher. Mais c'est pas bon de me dire que je dois marcher. Ah non, là ça devient. Non, ça devient un problème. Non, monsieur Diaz. Non, je ne bougerai pas d'ici. moo leen na. Ok, léegi xoolal. Monsieur le maire, on avance. dañuy génn moo leen na. dañuy génn moo leen na. Il faut le gaz. Tu as ma parole. Tu as ma parole. Non, Jules. Il faut la garder, dégo. C'est bon. Dama bàyyi woon am na droit dox ko neex non bàyyi ma rek dama lekk bu ma téye bàyyi yow doo def bàyyi ko doo avancé bàyyi ko mu dox doo avancé bàyyi ko mu dox bàyyi ko booy daf leen ndànk ci marché lañ lekk Assane nañ def nii delluwaat jaar. Non, oto yaa ngi fii. oto yaa ngi fi nañ def nii. Ñu la ñuy jaar kenn duñu wax fu ñuy jaar. Wala non. Sénégal ñu wax fu ñu war a am merci doxal kii ay lu wax di Assane doxal boy Fu la neex awal. C'est bon. Waaw. waay yow il faut nga dimbali ma rek. On travaille avec la paix, c'est grave. Ok, ñun dañuy génne ñu ngi génne mooy yoonu Sandaga bi mooy immeuble kër bi noonu.
waaw immeuble Kébé dem immeuble Kébé dañu génnee ñu ñëwaat waaw ok ça marche ñu ñëw ok fii nga dëkk kenn du la xooxatal fii nga dëkk Sénégal nga dëkk Dakar nga dëkk non kii la xamewu la xamewu ko non jana xamewu la waaw moo ànd ak xamewu la fii nga dëkk kenn du la xooxatal waaw fii la ñu dëkk fii si réew mi c'est que ubbil ma am maire. borom Dakar ngi nii Fadam yow laa xal Fadam neex jël leen neexee sax ngeen seppi ñu yóbbu ñu boo gën a gaaw ay vidéo ok on y va doxal naka la gaay wàññi. da ngay gën a déranger ko waaw buur xoolal nooy doxee bandi yu bàyyi ko xel ñu mëna ci kanam moom nii buur yokk leen seen tànk foog nga jàpp ni dimbali ma baal ma seet
bourse xale yi taxaw na sànce yi taxaw na fu mu toll nii kenn liggéeyatul ñu tere ba pare bëgg laa tere xel nga liggéey ci Dakar jaay gi loolu gën a dee da ngay liggéey ndax dañ koy tere yaay suñu doxal demal sama yaay mais yaa fi ne